barki borom Tuubaa kon ñu ñëw ci mois bi moom tamit ñaa ngi waa kër si Masamba la version si Abdou Bousso ndax version Baye Youssou Ndaw am na waaye Baye Abdou Bousso bi ci lañ tolloo ko nii kon ñu leer ci daaj bi ak fekk si daaj bi nii la bismillah ñi fekk si yan molo aye fekk si boo xoolee ndeysaan ñun noonu lañu koy defee kon ñu ñëwaat ci bismillah yan molo aye bela manaye walantihay kii yan molo aye loolu ci fekk si bi rek la am bu ñu ñëwaat du ci am kon ñu dem bismillah yan molo aye bela manaye walantihay bismillah yan molo aye bela manaye walantihay rim bi tamit dafa am ñoom luñ koy rimee ñaan bismillah yan molo yan gi ci kaw la waaye duñu yan molo ñoom duñ def noonu bismillah yan molo haye bela manaye walanti haye muy set tamit bismillah yan molo haye bela manaye walantihay kon daj bi ak riil bi noonu kon ñu ñëw ci bërëb hamdan li rabbi ñu may ne hamdan di ko def noonu hamdan li rabbi xayri rabbi xaat bii tamit loolu la wuteeg bàyyi si loolu bii dañ koy tonni xayri rabbi xadra ma qalbi bil iqtidaay la wasabari bila kufri wa kon chaque jour buñ bëroo rek waxoo gi dañ ko ci boole waat dañ koy sof bila kufri wa nasiri minhu fi day la wadrabi bila iqtirabi la khitabi mahdi day kon noonu lay defee la kerdaay la kasanaay la kaldejaay majdidaay kon bu ñu ko defee noonu dana leer li ci ëpp solo nag mooy boru yi tomb bi loolu sax bi lañ ko tonni buñ bëru ba ci xel léegi ñu ñëw ci buñ bëggoon a doxal njàng bi buñ ne laka lisaani mahal janaani wala odani asu aray ñu yeesal anta sabilu bikal wusulu liman yunilu xayra saray asabta hurri asabta xayr kamal tarahi kal kubaray kon loolu mooy bu ñu bëggoon doxal njàng mi nan lañ koy doxalee waaye bu ñu bëroon nag ba pare loolu ñu doon doxalee sànq dañ koy bàyyi kon ñu demat
anta sabilu ñi fekk bikal usulu liman yunilu xayra saray asabta xurye asabta xayri kamal tarahi kal kubaray xayra lanami fika xilame bila malami bal biriday doxal bi tamit bëru bi da ci bokk maanaam bu ñuy doog a bëru dañuy doxal maanaam mooy yaa zal fadila antal wasila bizil xaday waaw gis nga waaye dañu yaa zal fadila ndax dañoo nekk ci doxal moo tax waaye bu ñu ñëwaat bu ñu paree ci bëru bi nag bay rima dañu rim comme nañu rimi xayral ibaadi babal yadi nuural biladi asna rajayib asabta qammi ma awta sulmi li judbi ilmi daani jay loolu defe naa bu ñu ko bàyyee xel dana am solo lool waaw loolu nañ ci gën a bàyyi xel waaw asabta faxri li sunta sirre min xayri makri wala hijay zakayta nafsi fakakta hafsi asabta nafsi sunta xitay kon loolu mooy li aju ci première daaj bi kon ñu ñëw ci deuxième daaj bi nii lañ koy defee wasaada fihim wa bana anhum wazina anhum ba'da irtixaay mu ñëwaat wasaada fihim wa bana anhum wazina anhum ba'da irtixaay qadaba layla qad sabanayla qad faqasayla min silba xayib kon loolu defe naa bu ñu ko kiiwee rek mën nañoo kii